Diagne Asrar ceet gu leer gu amul benn sikk sàkka lépp rek démb tey suba ñu jël mbokk moomu mbokk mi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waa kay soxna si. man la même xarit Amady jël ma ci suuf jël ma ci suuf. ko gis jox ko gannaaw mel ni kurus ki ma gisee la ma taxam wan na ma lool wan na ma bés natteel ma leen ci sama bis misaal ma leen ba ma ni mbas ki ma gisee la ma taxam Sëñ Bamba rekk a ma taxam yaramu xol bi dafa fees jinaa ba mel ni lu ñu fees cofeel gi wal na ko mu tiis ki ma gisee la ma taxam sëriñ bi rekk a ma taxam ci bub cofeelam dafa fees ci man di fokki ak yees ci sama xol ba dootu rees ki ma gisee la ma taxam moo tax ma def bu ma nee gees ci sama xol baa mu ne gees sunu diggante ne depees ki ma gisee la ma taxam di ma xamal te du ma fit dolli ma xam-xam lu rafet dolli ma gëm dolli ma fit ki ma gisee la ma taam di ma yaral boppam ma yëg yar ba ci man ba ma di yëg lu ma yëgul ne lu ma yëg ki ma gisee la ma taxam wan ma jamono ni mu mel jàngal ma xel di ma bindal ci alliwuy mahfuusi xol ki ma gisee la ma taam di teew ma teew ci peyi xol gise mu taal ci lampi xol jum bu ma wan yoon wu ñu xal ki ma gisee la ma taxam jeqeel ma xel ràññeel ma xol xol du ne xel xel du ne xol xola di xol xela di xel ki ma gisee la ma taam ruujal ma ji di ma bayal xiin lu mu xiin ci nii di xel taw lu mu taw ci tooli xol ki ma gisee la ma taxam mu ñor di xam-xam yu rafet xam-xam yu àndaale ki fit xam-xam yu dul yooyu rek ki fit ki ma gisee la ma taxam sédd na ma xam lu rafet ba du ma yër lu rafet te du ma gis lu rafet. acca 88 628 19 05 mbokk mi mën na jaaraat foofu rek 88 628 19 05 ci suuf ak ci kaw Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal ci émission ceet gi. di am dimanche ak samedi lay am ak dimanche tànn sa njëriñ muy am fii ci Baol Média FM ñu jël mbokk auditeur bi 88 628 19 05 foofu la rek incha allah asalaamaaleykum. allo. waaw bisimilah. ñu ngi ziar bu baax a baax. sant sëñ Tuubaa bu baax. alhamdulilah. baarikàlla baarikàlla. Modou Diagne. Modou Diagne. jëmee suuf waaw. ki ma gisee la ma taam nee na yoneen bi yow a yow mayit mana ko yow a yow bu ne ko yow ma ni ko yow ki ma gisee la ma taxam buur yàlla may na maw kañam ma di xasanam fu ma jëm di tarjumaani làmmiñam ki ma gisee la ma taam li le du fuukare ci man dafay ngërëm lu war ci man te may gërëm ki gën ci man ki ma gisee la ma taxam mayam yi yaana bu mu xul cofeel gi rew na sunu xol ba duggi reenam sunu xel rootul lu dul wanew taggam am na ci yooyu duñu ko wax am na ci yooyu nun mu ko wax ak ba ko ñooya moonu wax lay daggi xol tey dolli gëm wuutu na saa bay ñëwee ca la bokkoon te mujj wey fab nu nu ànd ak moom di wey dana nu wey fi kanamam da koo jëkkal far ko mu jël muy kun mu jël tey kun jëkkal taal bu fayul la far jafal daay bu ma nee fuluk fayam buur yàlla sedd nañu lii lu jiitu nun xam nañu lii teer ma ndeem jiitu na lii ci nun ba war nanoo gërëm tahlimun shay'in min daqaiqi ahlil fadli min ahlil nubuwati wal wilayati wa xayrihim min ahli shahaadati wa ahlil haqsi fi lazat bi hurmati sayyidil awwalina wal axirina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na leer gu yonent bi la fi def mu juri leeram ku ko saf. acca 88 628 19 05 88 628 19 05 ñu daal di jëlaat beneen auditeur
ci seen rajo Bawol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol table caabi xaali bi jëm Touba émission bi di am samedi ak dimanche ak àllarba ci guddi ak alxames ci suba noonu rek la émission bi di demee àllarba ci guddi alxames ci suba samedi ci suba dimanche ci suba 88 628 19 05 88 628 19 05 soxna Khady Camara maa ngi lay siyaare bu baax di la ñaanal jàmm di la ñaanal wér di la ñaanal tawféex yàlla na yàlla defal la ko gëj nañ ko dégg lool waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na ko defal tawféex defal ko fajuk haajo soxna Khady Camara 88 628 19 05 88 628 81 08 soxna Nogoy Ndiaye mi nga foofa ca Xaar Bamba di ko ñaanal bu baax a baax moom itam lépp luy wadde ci rajo Baol Média FM di bàyyi ko ci émission yi rek da koy déglu soxna Nogoy Ndiaye ñi ngi lay ñaanal sëñ Bàcci Ndiaye moom it ñu ngi koy ziyaara bu baax foofu ci Xaar Bamba ak soxna Magan Ñang di leen ñaanal jàmm ju sax dakk soxna Nogoy guddal fan lool te yàgg fi te wér lu ne ci nit dinañ njëkkam acca 88 628 19 05 ba Cheikh Awa Balla Gueye zikrullah di ko ñaanal bu baax di ko jaajëfal ñu daal di jël bépp auditeur boo xam ne rek mi ngi yëglu ci ligne bi ci 88 628 81 08 foofu jaarukaay la mën nga caa jaar 88 628 81 08 88 628 81 08 wala nga jaar 88 628 19 05 ñu xaarandi foofu boo bëggee ci kaw bu dee ci suuf ñu xool sëy yi da ci am solo lool diggante ñaari way dencante yi su ko defee chiffre bu des rek la ca war danañ ko ca wax bu soobee suñu borom sarax ba ca war itam danañ ko ca wax su ko yàlla dogalee tubaarkàlla dis na la wax itam nag na ngay def tubaarkàlla ni nga war a def ndax sëy kenn du ko tas ci chiffre bu ñàkk a déggoo wala tabia bu ñàkk a déggoo waaye am na solution salaamaaleykum acca tubaarkàlla saa bu ci jafe-jafe amee rek solution am na ci surtout koo xam ne da nga jaboot ak sa soxna wala sax yàgg nga ak sa soxna kooku moom bul tas waaye génneel solution ba jëlee gis nga daawatu atik am na daawatu atik sëy bu am jafe-jafe moo ko tax a jóg salaamaaleykum asalaamaaleykum waa kay fi ñu toll woon mooy daawatu atik am na kooku sëy bu am jafe-jafe moo ko tax a jóg gis nga borom xam-xam ne lu ñu amut solution rek amut lépp lu ñu gis am na solution bu dee chiffre buy indi feebar la am na solution buy défendre feebar bi bu dee chiffre buy indi taste la am na solution buy défendre taste li ba doom bu dee chiffre buy indi dee am na solution buy dindi deegi gaafuk deegi ba nga xam ne tubaarkàlla lépp day mujj leer bu dee solution coow la am na itam nag saafara buy dindi coow li te yooyu yëpp dafay am ci sëy tubaarkàlla mboolem ñeenti chiffre yooyu ñu wax am na chiffre coow am na chiffre tas am na chiffre feebar am na chiffre dee ñeenti chiffre yooyu am na ci léegi nag tànk yaa ngi sa borom kër wala yaa ngi sa soxna seetlu ko bu ci des rek ñu génne la solution bi moo ci ëpp solo asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah waaw ñu ngi ziar bu baax a baax alhamdulilah baarakallah xam seen xam nañu doy ku ne mu ràññet lay mbiram xam ña magante ak ña fay jiite du toflante ba tey xam ku ñu taal ba dootu fay ak kok bu takke fii ba dem xam aji wopp ak aji wér xam ku ñu fàttal ba mu wér xam aji topp ak ku ñu ber xam fu ñu dooree fu ñu yam fekkoon ñu feeñu ko ba fee ñal ko ca biir far ko fa fee ñalal mu xam ba fii ba fee kësul ko yépp fi kanamam kiiraaya dañ ba set ni wecc lu di pakkam lu boole toj ko san yépp wuute ga toj ngir ma ni saw si ngiram mu xam boppam ak ña ko topp ñu dal di jël yëf ya nekku mu ne di sa baala ka topp te xam gannaawam xam kanam buur yàlla xam loo ko lool ak la xewoon te di la woon ak la di woon te di la woon lu ne mu far saxal mbindam ak la di woon te di la woon lu ne mu far saxal mbindam booba mu def ko ni badar bu feeñ ci laylatul xadar rañaan di sa baaba fajar ci asamaani barsaxam ma fi diggante kursi ak arshe ki baytinaar ak turaabi ak hawaayi ak maa ki law yi ak qalam moo tax ma xëy di leen yëgal seen mboole tey lu ngeen yëgul ba far ci woo ñi dikkagul te bëgg a ñëw te bëgg a dem
ndax lu ñu yërtee ngi ma jóg tafar ci ñàggan ci ku ñëg te ñagwul te bëgg a ñag ñeneen te xam-xam du xam te sama woote bii ku xëy mu tabbi ab noppam te muy tan xam lu def boppam ku doy xolam ba mbaalakul ba xam مقام خطبانيته وكونه قطب الزمان ومبايعة الأرباب الترائخ الأربعة كالخادرية والتيجانية والفازلية والدباخية وغيرهم من الأقطاب شيخ سامبا جار بيننا شيخ سامبا جار بيننا شيخ سامبا جار بيننا لدي مخدم لا دوا كتب الهادي ما لوا booleegi cheikh ku ma ci woona ni labbayka mbaanaam di leen yëgal kii ma fi gis te kii ma gis ku ko fi gis tàndul ak moom ku ko gis gënu fi mbaasagul xaram ne ngeen malaat ki ma fi gis sangub jamono laa fi gis dal leen di ànd ak ki ma gis bu kenn defi mu turam seyxu seexi ahmada kii maanu tegtal ahmada tadi fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir këram Seyxu Seexi Ahmada Seyxu Seexi Ahmada kii moonu tegtal Ahmada tadi fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir këram tampel ko tampel ngërëmam ni ko yaxaa si biir xalam digal ko aati ndigalam fal ko ci kaw lalu palam ni ko yëkkat wane ñi xam ak ñi xamul dal di ko xam jiital ko muy muxaddamam dal di taxaw fi seen kanam junjung ya gor ci asamaan suuf si di rëkk pey diwaan sañse ñu naa xutbu samaan moo falu ànd ak i dagam sañse ñu naa xutbu samaan moo falu ànd ak i dagam rijaali xëy bin dajaloo ba mel ni weer yu tegaloo boroomi leer yu tegaloo fu ñu fi feeñ sori lëndëm ku teg jël mbokk auditeur boobu mbokk asalaamaaleykum 88 628 19 05 salaamaaleykum bisimilah. bisimilah allo. waaw bisimilah kilifa gi man la Séténière Camara bi maa ngi ziar. ña ngi lay delloo ziar man la Sëñ Fall yaa ngi ci jàmm ba. alhamdulilah ma jëlle ci suuf jël ma ci suuf waaw. ko ngir ya ñoo woon boole ku wet bi ya ñu am xaadiru ak si ni ko am tijaanu ak si ni ko am seesali ak si ni ko am dabaaxi ak si ni ko am jaan dafa ak moom di ko wan yéen te géeju fekke woon tey ba muriitu ko di sant fi gannaawam ak ñañam mbooloo mi naa ko yaa fi gën wii waxtu yow la ñu fi tin yaay tinu yaa fi ku ñu tin tinu fi kuy fekkew tagam buur yàlla yow la wàcca tey yaa hëtte mbiri ba fi tey sàmmal njaboot fi ku la fi fase du say diiru fundam ku déglu lii na xam ne lii yàlla ko def ku fekke lii te du far du mooyu lii defu ko kenn muy boppam gumba gu nangaaral taxul mu gis badar ba tey gisul jantu njaloor bu ñu wuril yoor yoor mu jàkkarloog jëm te gumba nag ba gumba jee gumba ci xol mooy wax du jee yàlla nañu am gis bopp du jee ci bëti xol ak yu kanam buur yàlla mooy wane bu kenn defe ni boppam a ko wan gis kile ab cër la boon buur yàlla mooy joxe maam ku fekke kii te fekki kii texe ne fii ba feete kii may la ku yàlla maye kii des naag ña des ànd ak ña dem xut bu samaana ngi bu mat jóg leen naat di yeyi mat ku jéem a gàntu nañi mot di wey te xam til fu mu jëm addiya maam la ko jaga ku def li maam li ko jaga ku ko deful bu ko dogo bay mu àttee mbiram addiya Bamba ko jagoo ku def ni moom di ko jagoo ku ko deful bu ko dogoo bayil mu àttee mbiram li tax addiya acca mi ngoog 88 628 19 05 ñu daal di jëlaat beneen auditeur mi ngi noonu ci kaw am na ci suuf am na yéen a ngi ci seen émission tànn sa njëriñ muy am samedi ak dimanche ñu jël mbokk auditeur boobu mbokk mi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ziar bu baax a baax kilifa gi su ko defee daan rajo bi tuuti rek waaw kay
ñu ngi sàkku ci yow rek nga déglu ñu ci téléphone te daan ci rajo bi tuuti rek déglu ñu ci téléphone rek incha allah ñu ngi jégalu bu baax nag déglu ñu ci téléphone bi waaw bisimilah. kilifa gi ba tey rajo bi mi ngi def kii de da nga koy dànd tuuti wala nga wàññi ko. maam. Abdourahman Ndiaye. waaw. Abdourahman Ndiaye. jël ma ci suuf. ñu koy julee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des son tuuleem seet leen na ngeen di jébbuloo bii tang-tang ñu jébbuloo gis ñam wu neex te mosuloo ko xaw ma man luy njariñam fekke ju mel ne wuute mooy fekke jamonoy ngir tasooy du def lu dul xoole ni looy di rëccu tey mattum tuñam ñi soobu raw ngeen seeni maas ñi bañ na ñooñee seeni maas gaal gaa ngi jubleen ñaari paas ku yeex ba tudde di ko xam. acca mi ngook ñu daal di jëlaat beneen auditeur mbokk mi asalaamaaleykum. waaw. waaw. jël ma ci suuf. ak yaroo torox lu ñàkk bakkan te muñ sax fa ba ñàkk balan jamoon ndigal bajam wóolu dëggal ak rafetal njortu te seet pas-pasi xol loo xàcc loola dal di dal muy fii ba fee na ngeen ko xam moo tax ma wax ni lii ma fas moo gën ci man dawali fas moo gën di fecc ak a fas moo gën di wekke ak a jam danaa wéral ci li ma fas tuuti ci xutbu bi ma fas ne moo ma doy te li ma fas doy na du fii moom ca kanam fii du barab. acca 88 628 19 05 ñu daal di jëlaat mbokk auditeur bi xam naa li ñu dese ci waxtu ju bëriwut 88 628 19 05 heure bi tuutee ci des incha allah su jotee rek dañuy daal di bëgg a yëkkati jotaay bi yaatal ñeneen ndax rajo Baol Média FM moom noonu lay doxee kenn ku ci nekk rek ak sa émission bu jeexee rek nga yaatal ki topp ci yow moom itam mu daal di yaatal rek gën di yaatal yàlla na sunu borom subhanahu wa taala def sutura ak teranga 88 628 19 05 ñu ngi ñaanal auditeurs yi képp koo xam ne woote na ak yaa ngi déglu ñoom nit ñi ñaanale ñun itam ñu ko raw lañ leen di ñaanale yàlla na sunu borom subhanahu wa taala faj aajo yëpp su ko defee ñu jëlaat xam naa benn auditeur wala ñaar rek su fekkee xaj na fi ñu daal di koy jël léegi ñu jeexal suñu émission 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05. ne lu dul lay tawatam te kaaka baay ba ma ween dese ba ñu fuuti kenn ba reer ci man nit ñi dugee. acca ku ci woote nag ci sunu téléphone danañ ko joxe numéro bi ca kanam waaye képp koo xam ne yaa ngi cay woote am na lu ca war bu dee ci seetuk téléphone bi day am lu ca war bu dee seetuk rajo bi nag soo wootee rek en direct ñu seetal la gratuite lañ leen seetal incha allah tabaraka wa taala bu fekkente ne yaa ngi seetlu ci numéro téléphone nag yaa ngi ciy woote pour bëgg ñu seetal la ci whatsapp bi su boobaa dana am lu ca war des na la ko leeralal bala ñoo yëkkati jotaay bi incha allah 88 628 19 05 ñu jël mbokk auditeur boobu mbokk mi asalaamaaleykum. allo. waaw allo. acca tubaarkàlla kooku dana agsi jombulee dana agsi mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëfar yi dañoo mos a dajaloo wala sax ahlu màkk dañoo mos a dajaloo ñëw di ko laaj ay mbir mu wax leen ba àggale te waxut inchaa allahu sun borom ne ko laa taqul li say inni faay saali xada ila an yasa allah ci alquranul karim moo tax ab jullit daf koy tàmm ab jullit da koy bàyyi xel bu baax a baax ab jullit day bàyyi xel toujours la muy wax ak ay mbokki dëkkandoo wala ay mbokki xameem wala ay mbokki déglu auditeur am rawatina nag nga nekk ci rajo rawatina nag nga nekk ci barab boo xam ne dañ lay bàyyi xel bu baax mbokk mi mën naa dellu siwaat sëñ Fallou boobu mën naa dellu siwaat moom itam jàpp naa ne am na ay tegtal yu am solo yoo xam ne tàmbali woon nañ ko ak moom mën na dellu siwaat ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax wala ñu jël beneen auditeur rek boo xam ne mi ngi ci ligne bi 88 628 19 05 tegtal yi ñu lay jox itam dee ko jëfandikoo ñun loolu lañ bëgg dañoo bëgg ku ñu jox tegtal rek nga fexe jëfandikoo ko incha allah yàlla mën na la cee defal jàmm mën na la cee defal barke mbokk mi dañuy wax ne képp koo xam ne itam maa ngi ci ñëw leeral la ko incha allah. képpeen ba fay sampete mooy siraat si jéggi mbir ya nooy
fa moom te dootu denc nooy yàlla ak sa barke maa la gëm keroog mbooloo mi ne ràcc di séddaloo def ñaari pàcc bisub keroog yal naa la daj bisub keroog yal naa la daj sëñ bisub keroog yal naa la daj yàlla ak sa barke maa la gëm nu daagu jëm Daaru Salaam di xëy di joxantey salaam fu ne nu deeyaaley salaam yàlla ak sa barke bépp noon boo am yow soxna si yaa ngi sëy ci kër gi waaye daal am na koo xam ne dafa bëgg a tas sa sëy xam nga loolu dafa ëpp gis soxna buy sëy rek nga bëgg a tas sëyam yaa xam jigéen nga bëgg a tas sëyam yaa xam góor nga bëgg a tas sëyam kooku day fexe ba am gàllaaj bi ñu doon wax ci gannaaw baax na ci moom mooy bopp janax bi baax na ci moom waaye bu amee itam nag ba tey itam am na kaña rab bi ñuy wax kaña moom it am na lu ñuy jël ci moom ci xeetu faar yeeg yooyu am na lu ñu cay tànn kooku itam dana ko défendre bu dee soxna buy sëy ci kër gi te am ñu ko fa yéene mu jógee ci kër ga wala ñu koy bunduxa daal pour mu jógee ci kër ga wala ñoo xam ne dañ koy bunduxa daal pour mu tas yooyu yëpp su amee képp koo xam ne yaa ngi am yéene mu tas yow boo tudd sab sëy tas bu fekkee yaa ngi ci sëy tey yéene ko mu tas yow yaay tas bu fekkee yaa ngi sa sëy itam nag tey yéene ko safaan safaan boo ko mën a yéene ci yow lay dellu siwaat ndax gàllaaj gi mu def mooy def gàllaaju gu retour lay doon lépp lu nit yéene ci moom rek loola da nga ko am bu dee lu baax nga ko yéene lu baax ngay am bu dee safaan ba nga ko am da nga ko am bu dee góor itam kazalika mbokk yi bu fekkee da nga nekk ci barabu liggéeyukaay bañ ñu def fa benn liggéey bañ ñu def ca benn liggéey da ngay bind yursilu sama aleykum midd raadan midd gi rek ci ngay yem raadan gi doo ci àgg su fekkee da nga nekk ci barab te bañ kenn def fa liggéey yaa xam barab bu manti doon rek barab bu manti doon te bëggoo ab liggéey ñëw fa bu dee góor la dana sax ca barab ba te kenn du ko fa liggéey bu dee jigéen lay dana sax ca barab ba te kenn du ko fa liggéey yursilu sama aleykum midd waaye nag bind xawaatim lay doon soo noppee incha allah bu fekkee barab bu ñu def ay karo la mënoo fa gas suul da nga koy def saafara rek nga fexe sotti ko fa te bi nga ko fa sottee ba 24 heures nga bañ koo balee nga bàyyi ko noonu rek ci biir barab bi bu fekkee barab bu ñu mën a suul la nag da nga ko fay daal di suul mbokk yi dafa tënk noonu tubaarkàlla 88 628 19 05 kon gis nga ne bariwaana iñaanante bariwaana yàqalante bariwaana soxorante bariwaana sisante yooyu yëpp dafay xërtal nit ki ci mu bëgg a jëlee nit ci palaasam wala ci barabu sëyukaayam wala sax mu nekk fa te du am jàmm donte dafay sax di sëy itam waaye du am jàmm ci digganteem ak borom këram waaye du am jàmm digganteem ak waa kër gi waaye itam fu mu toll xol bi dafay bon muy mer yooyu yëpp te xamut lan moo ko sabab na ko xool rek bu fekkee xeet yu demee noonu la day bind rek su bindee lii bu ko sangoo wala su bindee lii su ko takkee wala su bindee lii def ko ci këram loolu dana ca mucc ba faaw. acca ñu jël beneen auditeur ci 88 628 19 05 88 628 19 05 am na ku nekk ci ligne bi su fekkee am na ku nekk ci ligne bi rek ñu jël ko ci kaw wala ci suuf 88 628 19 05. koo xam ne xam na lii na xam. maa ngi siyaare soxna yi bu baax a baax soxna Dial Ndiaye ak soxna Wejji Silla ñu ngi leen di ñaanal bu baax soxna Maam Naar Diagne ak soxna Penda Sow ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare soxna Ami Diagne moom it ak waa këram maam Lebe Bey ak waa këram di leen siyaare di leen ñaanal jàmm yaa Aram Lo ak waa këram yaay Ada Bopp ak waa këram ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm Bàcci Diouf ñu ngi lay siyaare bu baax yow ak sa waa kër salaamaaleykum. allo. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ maa ngi lay ziar. ñu ngi ziar bu baax. Modou Diop. Modou Diop waaw. waaw amoon nga seetal ma de. ok ñu xool Modou dafay taxaw chiffre 5. waaw Modou ñu xoolal la yaa ngi taxaw ci sawara. waaw. biddiw bi nag sëñ Modou Samsu la Samsu biddiw bu baax la. waaw. bis bi dimanche la sa bis dimanche la. waaw. diggante 7h 8h 14h 15h 21h 22h ci dimanche ji loolu lépp bis dimanche la mën nga caa tukki mën nga caa sanc mën nga caa def lépp yow lu dimanche di lëndëm ci nit rek leer la ci yow. mbégteeg sa naqar bu lay wan gannaaw ak say tiis mën a jaxasoo kilifa goo xam ne li ngay sàkku dana nekk ci moom. jërëjëf xam naa dafa génn ñu xaare di tuuti kilifa gi sàkkuteef kilifa dafa tee taxaw waaye dana sotti incha allah sëñ Modou. dafa nekk nit koo xam ne sémbu bi rëy na lool wala xel mi rëy na lool waaye ba léegi solution la ci amul waaye nag am na benn kilifa bu tegu ci kanamam su fekkee topp nay tegtalam rek li muy sàkku dana nekk ci moom biddiwam feeñ li yàqu woon lépp dana baax waaye toujours alalam day dem foo xam ne lim koy jëriñ du bari sëñ Modou mën ngaa dellu siwaat wala ñuy jël beneen auditeur.
di mu bil bunti xéewal fatma ci biir roqi ñañam ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ Modou moo di. sëñ Modou maa ngi koy wax ne ko yaa ngi am mbégte naqar bu lay faral di wan gannaaw. waaw. ma ne mbégte dana taxaw ci yow naqar bi wan la gannaaw. waaw. tiis jaxasoo kilifa taxaw ci yow goo xam ne li ngay sàkku lépp dana taxaw ci moom biddiw bu feeñ. li yàq woon dina baax waaye bari waa na boo sàkk faggoo alal ba noppi def ko fa amul njëriñ. tubaarkàlla Modou gën a la orienté waat ci jotaay bi rek su ko defee bootu dana gën a leer bu baax a baax a baax ñu xaarandi ko 88 628 19 05 mbaa jël beneen auditeur. di ma moyul kenn du ma yab fi kanamam bu ma yeewee kenn du ma yab fu ma fu jëm du ma ayib sama gannaaw sama ayib xanaa na meel bu ma namm sama ñoñit duñu ayib man ak ki ñoom duñu layib sëriñ bi moo dajale yëpp. mbokk mi bu fekkente ne itam nag da ngay sanc place bu bees da ngay sanc place bu bees te bëggoo benn ayib nekk fa place bu bees lay doon place bu bees bu fekkee da nga koy sanc da ngay wut ndoxum teen ndoxu taw a gën waaye bu jafee da ngay wut ndoxu teen ndoxu teen soo amul ndoxu taw amoo ndoxu teen nga am ndoxu kireen maanaam ndox yii ñuy filtré di ko jaay muy ndox mu neex rek ndox mu neex moom ngay jël. mbokk mi su ko defee da ngay daal di wut sébritu gàttu xar xar ngay wut sébritam mbokk yi lu am solo lañ lay wax nag bu fekkee yaa ngi door a sanc ab place bëggoo kenn def ab liggéey bëggoo itam nag mu géey place bu xumb nga bëgg mu nekk bari aw nit ñu fay faral di ñëw. ba ñu wéral li tax ma jug di ko béral werante dañ ko na jëral seeni jaloore ca kanam. boo jëlee ñu jël auditeur boobu 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mbokk mi bu fekkee da nga nekk kilifa ci ab dëkk bu manti doon rek te nga nekk fa kilifa wala nga bëgg faa nekk kilifa da ngay wut kaaba bu nag ngay wut nag soo ko reyee ba noppi benn yax nga ci soxla woo benn yax bu mag a mag da nga koy bind itam ba mu fees dafa am benn mbind boo ci bind ba mu fees nga suul ko ci sa kër kilifa gi nga nekk ci ab dëkk dana sax kenn du la mën a jëlee ci kilifa ga kilifa goo bëgg a doon ci ab dëkk nga nekk kilifa des na la def kilifa waaye itam kilifa googa doo ca jóge li feek yax boobu nga jële ci nag bi yaa ngi ko suul ci sa kër mi ngi ci kër gi da nga koy protéger nag da nga koy protéger ba du maxe du yàqu du effacé wu waaw protéger bi yomb na toile ak xeeti am na noo koy liggéeyale ci xeeti weñ yi dugal ko ci biir suul ko ci suuf bu jaree maçon tabaxal ko kër ci suuf sax nga def ko suuf nga suul ko fa bàyyi ko foofu tànk yaa ngi nekk kilifa ci dëkk bi kenn mënulaa jëlee ca kilifa ga tànk yaa ngi ca dëkk ba itam kenn mënta tee nga bokk ca ñi ñuy tudd ca dëkk ba dëkk bu mu mën a doon ak fu mu mën a doon moo xam dëkk bu mag la wala dëkk bu ndaw la ñu jël auditeur boobu asalaamaaleykum. waaleykum salaam. kilifa gi ñu ngi ziar. ñu ngi sant yàlla ba alhamdulilah. ci suuf waaw. waxande laa wunte ji wax bul muy bee may la miñam bu leen mayeen yem leen ko nax du man di wax mooy ki di wax waxande laa wunte ji wax bul muy bee may la miñam waxande laa wunte ji wax buñ may bee may la miñam wàllu yu day feeñu toppum feeñu ci yow nga dal di xam bu nee waxal nga wax ñu xam way xami seede dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man ñu naa ma yow booba du man moom ki di moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax fu déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam kaawteefu yonneen la ku des taag weem dara du des lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem sëriñ bi mujisaat la moom man na karaama laa ci moom ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm moo tax li may wax moo ko moom
musuma ko jaawale moom tudd turam doy na ma koom te mooy seral sama yaram bindu turam may na ma xol tudd turam may na ma xel serab turam may na ma lool duma ko xolo ko xam shay'un min al-wahabi allati wahabaha Allahu li ta'ala bi barakatihi Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na danaa beral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may te yi la may ku ñu ko may war nay gërëm giirug dundam buur yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom. acca 88 628 19 05 mbokk yi su fekkee da nga nekk kilifa gum mën a doon nag ndax kilifa dafa yaatu trop gis nga ni comme ñun li ñuy yëngu xeetu njàngaleeg yooyu sax mën nga caa bëgg a doon kilifa ci wàllu jàng mën nga caa bëgg a doon kilifa bu dee imaam it mën ngaa bëgg a doon kilifa ci imaam bi bu fekkee barabu liggéeyukaay lay mën ngaa bëgg a doon kilifa ca barab ba ngay liggéeyee moo xam barab bu njaay la wala barab bu métier la wala bu mën a doon bëgg caa doon kilifa lii ma la wax soo ko amee ci nag lañ koy jëlee ci benn yax ci nag soo ko bindee ba mu bindu ba bind ci la nga ciy bind defaale ci sa tur nga indi ko ci sa kër nga suul ko fa da nga nekk kilifa te kenn du la jëlee ca kilifa ga su fekkee yaa ngi koy yuutu nag pour bëgg ñu nommer la dara maanaam da nga bëgg a doon dara te di ko yuutu te la nga bëgg a doon nekk ci loxoy ay nit ba tey it boo ko defee des na la ko name da nga doon dara te kenn du la ca jële seytaane mënu la caa jële kuy yàqale mënu la caa jële kuy wax ay waxam mënu la caa jële loolu moom lu leer la